ngeen dégloo tey jii ñu la bire gaayu baax yi naa ay wolof baaxul te rëy day sewal ku baax ku rëy bay damoo ne but ndayam ba bayam bu baax nu sew tey damoo Cheikh Bamba ngir moo fi kot di baax te moo fi wolof boo xam ni yaaram yaa am ti ko dañuy feddale di jant ngir Bamba moonu may nu jibbaloon nag moom ni kon léegi noo ngi may ndey bëri yaa naa fi yaa ngi di may di wey te noo ngi ci lislaam nun di waare kata di wey babar noo ngi wax loo xam ni yaara ya waxti kon jaag cant war na jaam de yàlla ni faskuru te cantay waral ndolleen nañuy mel ni ñuy gëroo te muñ war na bépp jaam de yàlla ni fasbiru te daw jëm ci yàlla gën de yàlla ni infiru ku daw sant muñam lool sunuy noo lanti ko te wallaahi bas naa yéene man muy ci ahmadaan danay xayru xalqillah yaa ni ahmadaan te day loo ko walis lépp tey dañ tol ahmadaan digal yel ko ndoo taali ji tey tagg ahmadaan ku koy xamal ñeenem ko man maa ngi jàpp ko te def reka na mu damay way di wér-wéri di boole tëgg ak jooy mbir ma saa kon di war-wari su may bëgg a miis rankoñ yafar yol di car-cari samak naw di dog sa fit wi jaaxaan di fer-feri ma def waaju wéet joo xam ni wéetal waraw na ko waxal gaay may gottee ka suufeel ci ay tagam na leen innakum hum yun wa gummun ma lakam melaw gum ba defen gaay njagjaar bu leen gërëm tegal leen yi jébbal leen sëriñ Bamba seene tum du moo gën palam tuy lambatu wi ba tekkitu te waykat wa daa way Mustafa mat la jamba way ku koy jomba way buntam lañuy tëj ba dootu wey te man géej gëmay duusoo ca max naa yàlla ko fay li ngeen ni wolof moo te ma def koy arab yu rëy te Bambaay wolof si bépp yaaram ba jotti ko bu yawmal qiyaame babara ku këri wa xamaan dana wax Sëriñ Tuuba lu tax ak arab dam tërëbu wala bëgg ba yaaram leen wax yëpp a yawaan lu jub ci rasulillahi baatim ba daf borom dana kalli mais moo xam ñu yaaram ya saw ci ko xanaa yërmande tax tey lu ngay wax ya tàggaloo dogoon ak rasulillahi nam min ya tàggaloo ndema xam nga moo tax alquran wàcc toggaloo di yaaram ya maama mi xuray sindi jàllaloo li lee tax ba furxaan ngeen di yaaram ya wattu ko te lamiñu Muusa tax ba Tawreetu sa borom te lamiñu Iisa tax ba Injiilu di tërëm Sabuura taxoon Daawuda lamiñu amel ni lam su daa jàng nit ñi jinne yeek rab yi bokku gëm ku xam li ma wax doo soxla way kat ba dégg ko sëriñ bi di jug yàlla naka teel ba leen di ñeet sëriñ boobu mbaa ji muuti biir mu andi teef sëriñ Bamba moom sëriñ sa baatin ba yàqu ko du dóor ndaw du merloo mag mënul gante lay dëkkam amul xaar ma yàlla ak nit du xas nit ci waa këram
deful xëj buy jël saa yaram sange baatinam xañul nit mbirum biiram xañul nit mbirum kawam mbirum saa yaram ak baatinam dara yàq ko ret tax naa la baxtam yàlla yow waaji may sewal ndegam gis nga kem Seex Bamba mi tax ma di gën ko sempal te sellal nattu ko moom ba def desul ci mbokkam yamba jaambur yamba gaa yi koy digal ma jébbal ko saa ngir def muritam te topp ko naka yi jub di mbër moo xam ni bëri yëpp weg na ko dëgg Bamba gaa bi jaaw ba yëpp ko te di gaa maanoom am ba nekk ko te xanaa xam maa gi del lam ne def ten ba yàq ko borom gaay rek baatin la moo tax mu topp ko li lee tax ma wuute gaa yu rëy sewal wolof yaa ngi semmal naar ya daa jàng bay wële Sëriñ Bamba moo gën naar ya jàngoon ba wan na lef ñu weex ñaa ngi koy raamal ñu ñuul ñaa ngi daw di jëf sëriñ bee fi feeñal deexu gànnaar ya amaati kon Muhammad Rasulullah ngir xalbana begen dara la koy daay bi ba tabeeki leen ku ñëw yóbbu may goo xam ne seen maam ya am ci ko adduna ngi mel ni fel ci moom mbaate dañu teeñ waroom ay tànnan xam ne wule na boroomi teeñ li lee tax mu daa tuub loo damee lam na xaaliteen ku mel nii ku am leen moom na leen wóor ni yaa ko tooñ du tooñ nit te boo tooñee mu jéggalatil la ko amul jaambur ak mbokk ak mag ak ndaw ci aw meloom wurus mbaa te xaalis mbaa bëyëg xar na gag gileem la daa buub di jox ñay laaj du koy nettali këleem fu waa mew nga leelem sëppi buñ seppalee nga luum te loo laaj lu rëy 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 mu fab loola jox la ko melo Bamba waa xar baaxee jaaxal na gaa yi biir ba ñooñ kaw ña ak ñooñ suuf ña naa yàlla yaa di buur li lee tax wolof yaa naare way mbaax yëpp buur di xaadam yoon nag moom mu far soppi leeni buur soppi ko gisal saa yi res gaay ne daa war ci naaru góor mu teg ca wotoog luy naaw Suleymaan la roy ci nguur ñu naa déet mu jël waa Mbakke def leen ñu di lingeer mu far xotti Mbakke dëru ay pinc yi bageer saxaar gaa gi dem Tuuba te daw jël ba teggi ko Kajoor ak Bawal Siin Saalum ak Fuuta Jolof ña ngay waawali jëm Mbakke jag koo xolof te ñooy ni Mbakke bur Yàlla moo ko dem ku dof bay gannaaw wan Bamba ne leen ko di dof su tuubul ba dee dem naari jaanam ya matt ko faral noppi yow Muusaa ji lépp gumbara ñëwul guddeeg bëccëg ak leer ak lëndëm gët ya gimmiwul boroom xol bu gumbaaraw boroom bët yu fettagul jiral xaj laa tax maan ko wuy xol bu marmaral mu ne fa la wa mat ko ka ngir tumba yor di ko julli nag ci yonnen ngeen di kuy doomi Haadimi te mooy baayi Ibrahima tey baayi Xaadimi te moo tax boroomam bind kuy doomi Aadamina alayhi salaatu llaahi ba dun bi Xaadimi mahal aali wal azaabi yaaram ya wax na ko